màggal Serigne Abdou Latif Mbacké édition 2025 ngeen ànd ko Jàngat TV fii ci Touba Sam kër Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif naasibun wa naasikun هو الآمر الناهي لذي الخير يرمنه نقيب رقيب سجيب مساسب مسيح ملاس وهو ماين وموسن نصيب عسيب ساعة يا مخدم هو الناس والميزان نهم الممكن نبي لوسن عسيم مبين هو المصطفى المختار هو المصطفى المختار هو المصطفى المختار وهو المعين نبوته قبل البرايا قد انجلت لو سقين الجد في الدين يحسن نجيد مجيد موصل ملونتا مؤلن ومفدال ومغن ومغلنا نفالي وابقاي jëf mbokk yi ñu ngi fii ci màggaluk Serigne Abdou Latif Mbacké ñu jàkkaarloo ak Alaaji Maam Dame Seck jàngkatu Serigne Sidi Muxtaar ñu bëgg rek ay kaddu yoo xamante si ni danañu ko indi ay leeral ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif waaye tey ñu gis ko fii nga xam ne mooy kër ci Serigne Abdou Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif kon Alaaji Maam Dame tey ñu gis la fii nga xam ne mooy ci ëttub Serigne Cheikh Mbacké waaye ci doomu ñi nga xamante si mooy Cheikh Abdou Mbacké yan kaddu nga ñu mën a jox fii ci màggal gi ak muy kaddu yi seere xanaa di sant yàlla bu baax di sant yonent bi di sant Serigne Touba di santal yàlla Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif waaye di santal yàlla Cheikh Abdou mii fi dajale mbooloo mi ci kër gii ndax olof Njaay ne mex naa luye ay néeg kër des na ko luye des na luye ay avion des na luye ay oto des na luye sees waaye doomu aadama kenn mënu leen luye kenn mënu leen luye bët mën naa gis lu neexul borom nopp mën naa dégg lu neexul borom waaye tànk fu mu dem daal soo boromam kon Cheikh Abdou na xam ni ñi fi nekk ñi fi ñëw ñëpp ngir jëmmi yàlla ak Sëñ Tuubaa olof Njaay def ni ko kaw ne xaw ma nama koy def nam la def rek a tax kon ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi Serigne Touba Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif yàlla na ko yàlla may fandu gudd waanu ko wér mu yàgg fi kanam njaboot gi yàgg fi gannaawam ñuy ñaan woy juróom bi di Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ci barke borom Touba ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba xam ne dara du yitteem lu may liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko def ba ne alhamdulilah rabbil alamin tan ànd koog moom ak mboolem kurub jullit di bég bu baax a baax a baax di bég ci yow mi xam ne yaa ñëw yor télé bii ngir yàlla teg Serigne Touba ak jëmmi Serigne Cheikh Abdou Latif waaye nag ak jëmmi Cheikh Abdou mi tax nga jëlal ko mbooloo mi xam ne ñi ñëw ci màgg gi sax mënoo jël ñëpp waaye fi nga nekk boo leen jëlee doy na kon na nga ñaan ci yàlla teg Serigne Touba yàlla na yàlla barkeele ko ba fépp fu mu télé yegg ab rajo yegg fa yàlla na fa rajo bi weesu barke Serigne Mbacké Madina ñu ngi sant yàlla baax a baax faj aajo moo ci gën a gaaw lu ba boromam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw man naa ragal ci xam Serigne Cheikh Abdou faj aajo moo ci gën a gaaw lu ba boromam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw man naa ragal ci xam Mor Jaara ay sa maam faj aajo moo ci gën a gaaw lu ba boromam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw borom la pey sa baay noo ngi taxaw ci sa ginnaaw jublu la woon foo mën na jëm yóbbu nu gaaw faj aajo moo ci gën a gaaw wax boromam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw Cheikh Abdou Lahat faj aajo moo ci gën a gaaw wax boromam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw mën naa ragal alal wasalal ci lay doore ti man di la wax di bàkk mbar doomi mbar Serigne Cheikh Abdou Mbacké fas yéene la bàkk Serigne Cheikh Abdou Mbacké Serigne bay sa baay Cheikh Abdou Latif Mbacké sa maam gër mi nga ñaari yoon fas yéene la bàkk ngir jàmbaar ñu nekk ci waar te wàccagul faw ñu lay kañ Serigne Cheikh Abdou Mbacké Serigne Cheikh Abdou Mbacké mucc ak wér ak jàmm xewal dalal gudd fan lay doore ab yaari ñaanal Serigne Cheikh Abdou bismillah jot na tey waxtaan yow sa jëf ju rëy ji tax ba ñëpp faf la ngoy Serigne Cheikh Abdou Mbacké
Serigne Cheikh Abdou Mbacké mu cëg wér ak jàmm xewal dalal gudd fan lay doore ab yaadi ñaanal Serigne Cheikh Abdou yaay doomi Serigne Cheikh Lappe yaa jawri ni tol be sa mbay mi sell na